never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make it. loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk. mais bu arbitre sifflé di nga xam ne Zoss moo la mun moo la ëpp doole. Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting nga fast. xam ne le 18 incha allah na la Liss Ndiago gunge na la Siteu gunge na la jàmm goon gunge looloo may gënal di des man ak yow si liggéey géew bi arbitre sifflé ma wala ni ma la mënee wala la maa la fu doole maa dàq xeex maa dàq bëre te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi. waaw na ma waa jàmm gën gunge dinañ ma gunge incha allahu rabbi mais yow na la waa Tëngéej gunge waa Parcelles gunge la bu arbitre sifflé dinaa la duma dinaa la daan bu soobu suñu borom. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar di leen joxal seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñu ne way dawli suñu borom yërëm leen taxaal leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yi yal na suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féetee ginnaaw yal na suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq tey ñu ñëw benn baraak mbooloo certifié champion ndaanaan muy kan muy général Malika tey ñu fas yéene waxtaan ak moom si làmb ginnaaw bi mu jógee si combat mag Alioune Seye bi gisuñu ko xamuñu si lu mu ne xamuñu lan la affaire bi gàllankoor tey ñu fas yéene waxtaan si moom général ziar na la. oui doolu ziar ginnaaw bañ sant yàlla jëli ci Yonent bi di gërëm suñuy waajur di nuyu waa Malika yëmbal benn baraak buun Kër Massar àllu ba ñaax montagne Mbëbës di nuyu waa ñaag ñaaxarab Tivaouane Peulh Daaru Cuba di nuyu mafia bi yëpp di nuyu tamit waa écurie benn baraak mbooloo di nuyu 100% yëmbal bi yëpp di nuyu tamit képp kuy béggee général quoi sama gars yi nekk si diaspora beeg yëpp maa leen di béggee. général Malika ñu gëj la gis depuis suma juumul bi nga bëri ak Alioune Seye ba léegi gisuñu la dinañ la gis ñi ne waaye xamuñu lan la lu xew lan la. waaw dara xewul maa ngi ci sumay entraînement maa ngi sama bopp mbër moom boo amul combat moom yaa ma gën a xam da ngay nekk ci li la war rek mais maa ngi fi ndax nit ñaa ngi may gis lamb yi day am may ñëw di seetaan si xam nga maa ngi ci sama bopp quoi. waaw général daan def bu bëree pare léeg-léeg mise bu mag am mu samp bee jën loolu tamit gars yi nam nañ ko général Malika. waaw instant bi moom samp yi moom dama ko bàyyi sama gars yi quoi wax dëgg fa yàlla ñu toll ni samp yi moom mooy loolu noonu quoi vraiment. waaw li samp da ngaa wàññi. waaw wàññi naa bu baax a baax moo tax instant dama bëgg concentré wu ci bëre dóor ba téer waa des arènes ba pare soog a mën a xooliwaat leneen quoi. waaw nga bëgg a téye xam naa ne dootoo wàccaat. waaw mais ma xooli leneen on sait jamais mën naa xëy rek na mu compétition lamb sidit la barki démb Dakar laa jógee dem ba Joal seetaani lamb lan moo ko waral lamb ndubaab bi waaw bëgg bëre moo ko waral même bu ma bërewul sax damay toog miin naa ko waaw miin naa ko finaalu naa fa waaw mooy loolu noonu foofu seen lamb day neex quoi. la plupart ñi xam général Malika ñi si ëpp ci lutte simple lañ ko xamee. waaw lutte simple la ma gën a xam sax ko bëre dóor ndax des fois nga gis bëre dóor gars yi ñenn ñi seetaanaat sa combat naan kon général dem nga lii yëpp ma xam ni amateur lutte simple yi ñoo ma gën a xam sax par rapport ak bëre dóor yi ndax man dama concentré woon ci lutte simple ba ñëpp jàppee ma mbëru lutte simple quoi te donte bëre dóor laa njëkk a def. su ma juumul Iba Mar 2015 nga fa njëkk a wàcc. waaw sama première wàcc ci mbapat 2015 la. Iba Mar 128 litres ma bëree ba quart finale mooy loolu noonu. waaw. bilaay lu yàgg waaw. mu daan la par fes. waaw mais loolu du dara yooyu moom. yaakaar naa tase waatoo leen ba 2019 arène Adrien Senghor. waaw mooy loolu gis nga. waaye fi ñu toll nii barki démb damaa gis ñoom ñaar si biir géew gi nga ñëw samp ndënd muy moog booy ñaam coow li bari fi ñu toll nii. waaw damaa ñëw samp ndënd léegi làmb moom ni muy doxee ku ne xam ne da ngay daan dem daanu xaar rëg la yàlla dogal mu am ndam dañ koy félicité ndax xam nga mbër moom saa boo amee ndam rek sànni nga sa karawaas quoi te comme tey jii nii man moom ñoo ñooy samay naataango ñoo ñooy samay adversaire de taille man foofu laa bokk dàqu ma nag ñaari adversaire yëpp ku ma ci am baax na mais xam nga tey jii nii man li làmb soxla rek bëgg ko man pare naa pour loolu quoi mais fi ma samp nënd ñëpp xam nañ ni foofu laa war a samp nënd quoi. waaw foofu nga samp noonu bi nga daanee Alioune Seye gars yi dañ ne sa digganteeg Boy Niang ñenn si waa làmb ne Boy Niang détenteur la warul bëre général Malika. waa ñenn ñi ñoo koy wax rek xam nga làmb moom daa am ñu lay waxal nga am staff boo xamante ne ñenn ñi dañ leen di neexal ba suñuy wax ci yenn mbër yi xam nga dañ leen di protéger
mais bu fekkee lamb rek tey général amul adversaire buñ koy tëqaleel nga naan war naa bëreeg moom wala waru ñëw bëreeg moom mais ku ne xam na ni lamb di doxee léegi yenn mbër yi dañuy am ay nit yu leen di waxal yoo xam ne dañ leen di fay ñu leen di waxal mais nag ñun amul problème ñun ñu ngi fi fexe nañ ba suñu gox gi ñu nekk ñu xamul woon lamb xam lamb fexe nañ ba ñu bëggul woon lamb bëgg lamb ndax suñu jëmm yu xeebu yu man ak samay morom kon loolu rek ak cant la mooy li may faral di wax rek ñun dañoo fekk fu dara nekkul ñu fexe ba def fa dara ba dara jooju du dara kon tey duñ toog ba heure bi di fooyee dara jooju ñu ñuy koñaas ak di ñu daw di ñu moytu taxul ñun ñuy am lu ñuy sóoraale wala ñuy am benn regretté ci làmb tey lañ gën a bëgg làmb tey lañ ko gën a fonk mais xam nañ ne bu waaxu jeexul bu yoon jeexul waaxu sul du jeex. ndax dañoo dégg rek ne général Malika dafa bokk si course bi lim leen yéen ñëpp. waaw ndax da leen lim yéen ñëpp. waaw wér na rëg-rëg daa baax rek ndax ñun ñoo bokk noo woon mbapat mu rëcci dugg macha allah di ko encouragé di ko félicité ndax jàmbaar la quoi lu waay gàtt dégg-dégg xam ne rëg-rëg jàmbaar la quoi on se dit la vérité ndaanaan la kon tey moom bu taxawee wax ci ñun tamit dañuy daa baax rek mais xam nga tey jii nii ñun tamit lu raw loolu la ñuy wax ci moom ndax ku ñu mës a laaj ci rëg-rëg dañ koy nangul li ko lim doon nangul ko ay performance am ci làmb te li lay wan ne ndaanaan la rek tey mënoo jóge ci combat kaaw même pas un mois nga ñëw préparer sa combat ñëw indi état bi ñëw indi def résultat bi yombul quoi mais macha allah quoi. waaye gars yi xam nañu yaa ko génne si li simple. waaye génnewu ma kenn. génne si li simple de ndax 2019 bi nga ko daanee la gën a takk si ngeen li simple. non loolu dara. li simple moom ay suñu yoon la woon bu ñu nekkoon tey jii daan nañ ci ñii daan ñu mais jàpp nañ ni jaaruwaay la woon fexe nañ ba marqué suñu empreinte ba tey archive yaa ngi ñu bind loolu jeex na fi mu toll nii Zé daa focus ci bëre dóor. coono yi bëri na nag sa diggante ak Doudou nag démb bërki dem da ngaa bàkku mu ñëw bàkku nga gedd dem ba pare nga limal ko. waaw moom xam na. ñeneen nag lim gi nag nee na amul. wala wax nee na lim gi amul. waaw amul problème amul. waaw nee na lim gi amul. loolu la wax. yow yaa ngi tax jàkkaarloo ak moom. waaw man amul problème archive yaa ngi fi man tey Doudou indiwuma fi quoi ñëwuma pour wax ci Doudou. waaye lamb dañoo bëgg ñenn ñi dañ ne général Malika moo delloo avance ñii ne Doudou moo delloo avance ñu bëgg nga leeral ne sa diggante ndax promoteur mos na la seeti sa diggante ak Doudou Sané. ban promoteur may woo di ma proposé Doudou Sané ba général di delloo avance Doudou Sané. wax bu feebaree nopp yi koy dégloo war a wér bu nit bëgg a bëreeg nit rek ñu naan ay jox nañ ko avance mu delloo ko kan moo may jox avance su Doudou non bàyyi nañ bàyyi yooyu quoi. bokk ngeen live mu wax. ma wax. waaw nee na noo muntu def di ngeen bëri yéen ñaar. waaw lamba ngi suñu kanam mais du jamono ji de na liggéey ba ci kanam quoi. kon Doudou liggéeyagul. non na liggéey ba ci kanam du jamono ji quoi. damay wax tamit démb magam wala ñu ne monument Diofior muy Abdou Waxal nee na yow ak Doudou du léegi. waaw mais effectivement non seetaanu ma ko nag. ndax nee na yéen mbëru simple war leen di bërante seen biir léegi. dañ leen war a tas. non loolooy dëgg tey jii xëy na moom non kooku muy wax ci làmb la nekk nañ chef de l'état mu ñëw ànd ak ñun ànd bu rafet quoi kon tey boo waxee loolu rek moom xam na li ci làmb quoi moom mën na nekk ci yoonam ba egg fi mu war a dem ma nekk suma yoon mais xam na ni moom bu toppee sama ginnaaw di ma tëkku tamit man du jamono ji laa war a bëre ak moom mais comme moom dof la wérul chaque instant day wax ay wax yoo xamante ne da ngay xam ni moom mooy la non wax yi muy wax xam naa ni nit bu nitee du ko wax quoi ndax day wax ne moom fekk na ma estaat dàq ma ne ma dawal ma daw. nee na dawal nga yëg si. waaw xam nga loolu tamit idi yenul maanaa non nañ waxoon dëgg bi mu ne demal la dañoo gis itam ngay dox dem. waaw non avant moo ñëw man laa bàkku ba pare man bàkku naa ba pare ba daaneel def naa li may def ba pare mu ñëw ma ne ko du man ak yow wan ko ginnaaw mais bu fekkoon daf maa bëgg a dàq kay daf may bàyyi ba ma wàcc mu kar ma ne ma fii doo fi bàkku bu yaakaar ne bu ñu daan tere nit loolu nga koy def. wala ma ñëw ma baax rek merci xam nga Serigne Ndiaye daa ñëw arène nationale Franc daw bëgg a bàkku mu téye gala ñi ne ko doo fi bàkku muy wax mu bu wax ko. léegi moom loolu la waroon essayer comme dafa bëggoon ma wane ginnaaw wala mu dàq ma dafa waroon ñëw poñe ma wala mu bu wax ma ne ma général jugal fii boobaa lañ naan Doudou def na dara te bis bu ko yàlla natoo ba mu jiyam loolu baax na comme du ma moromam amul problème quoi. da nga naan doo moromam pour l'instant. non mais lamb booleeguñ mooy li ma la wax rek lamb day dox xoolal lamb lu waay di wax na ko waxaat yaa ngi may dégg ñun ñoo bokk lamb ji mais yow ci lamb nga nekk. xam nga fi général toll xam nga ñen ñooy samay adversaire bëgg na bëre ak man na tee rek saa bu ñu waree bëre dina bëre mais du ay wax ak ay kii nii moo koy tax mu bëre ak man ndax man tamit du ma n'importe mbër dama am staff am ñu nekk sama ginnaaw ma dugg ci lutte simple def fa li ma fay def ba doyal yaa ngi may dégg marqué suma empreinte ci lamb yu mag yi wane sama bopp ci lamb ba saf sap kon tey su ma ñëwee focus ci bëre dóor bi rek am na lu tax ma focus ci général daan na Doudou Sané fan la yóbbu général lim bi ci ban lim.
Doudou ndaanaan la de. lan la doon ci làmb bëre door lan la ci représenté ba général daan Doudou Sané mu am fu mu ko def 12 combats 12 victoires. moom bàyyi ma waaye. bu rek ay ndaanaan ay champion. waaw problème. nee na nga préparé nit ñëw moom mu daan ko. ma préparé nit ñëw. mu daan ko waaw nga préparé Serigne Ndiaye ñëw moom mu daan Serigne Ndiaye. waaw amul problème lim ko daanee ku ne mën na koo daanoo 4 appuis la ko daanee. jël la rek. jël la mais amul problème daan na Serigne Ndiaye mu jug faxasu di dem moom saa buñ ko daanee ci làmb mu jooy. loolu li simple la woon. ba dóor bi nii. loolu dóor bi déggagul mujj waaye loolu Iba Mar la woon la jafandu woon si arbitre bi jooy. Doudou faaw mu nekk sportif quoi dama koy bëgg a dimbali mais mooy loolu fii la ko Cheikh Tidiane ñaa jàpp fu ñu daje mu daan ko muy jooy mu xëy benn jour gaañ Cheikh Tidiane ñaa loxo bi am problème mu koy gën a kii loolu baaxul. na jéem a nekk sportif quoi ñun ñëpp ay sportif lañ te mooy loolu ba ñuy nekk ci simple li muy wax nii suñ dajawaan simple du ma ko def man mosuma daw sax ci biir géew nii taxaw duuru fekk ma di jéem a dugg sama garde man mayu ma nit loolu quoi man du ma n'importe nit ndax xam naa sama xol fan la toll ak xam naa man nan laa mel ci làmb quoi moo tax man du ma tooñ comprendre nga mais pour wax la ne général actuellement nii daa am ci loxo yu mu nekk am fu mu teg bëtam quoi. kon tey am na ci yoo xam ne bëgg bëreeg mbër bu mu tax nga koy wax moom toog nañ sax muy lim ne lim ma daan te maa ngi moom ñu bëre maa ngi moom ñu bëre plus de 9 fois xaw ma 8 ma daan ko 5 moom mu am ma 3 comprendre nga kon tey jii moom gaage la ma daanoon nee na damaa amoon problème mu oto ñëw foofu ci oto yi te moom ba may bëreeg moom fekk na ma jël oto bu yàgg ndax man non gaage Serif lañ bëre woon oto yi avant may bëreeg moom ñuy finaalu ci oto yi boobu jël naa oto Passy avant Passy bi sax jël naa oto Sumluk waaw lendemain tabaski jël naa oto Sumluk ñu ñëwati foofu ñu finaalu non dàq na moo may indi oto boobu moo ma dawal indi ma ba Dakar léegi nga jóge fa jël oto ma jóge fa ñu demaat daje avant Passy ñu dajawaat ma ak moom final gaage Serif mu daan ma mu am oto ma am oto ñu jógeti fa demaat Passy ma jëlaat 4x4 bi foofu noonu ci kaw Mamadou Ndiaye kon man aw ma problème bépp mise bu ñuy wax ci làmb jël naa ko 10 jakarta bañ ko tegee ba léegi tegaatuñ ko damaa ko mujjee jël Passy comprendre nga li ma def ci làmb simple ba tey archive yaa ngi fi amateur yaa ngi fi am ñoo xam sax jàpp ñu ne bàyyi naa bëre simple ba léegi wala gëj naa bëre simple ndax ba léegi samay archive day wàccaat yaa ngi dégg kon moom xam nga man mënumaa impressionné ci dara mënumaa jaay affaire ci dara koo xam ne dalaa jiital di la daan ba nga sonn dem kalaame ko mooy li ma ko doon wax muy mer dem kalaame ko xam nga ñun bu fekkee sportif lañ balaa nga xam sportif dëgg da nga koy bett rek nga ne ko kaa ñu bëre ñu jàppante bëre mais am mbër yoo xam ne pour ñu bëre ak yow faaw ñu dugg fu ne wax a wax ñaan lu dugg fu ne man du ma mbër boobu quoi man avant tout sportif quoi te ba ma ñëwee ci simple tam loolu laa ci gëm waxe naa ba marqué ci sama empreinte ba ñëpp nangul ma ñëpp xam ni général du tricher du mayante du foowee làmb am na mbër yoo xam ne bokk naa ak ñoom géew simple bëree ba fi ma toll ñoom li ñuy jooy mooy musuñoo daan général. suma juumul Papa Ngane moom wax na ko. non dégg li ma la wax Papa Ngane champion la bëgguma sax ngay tudd tur waaw mais moom champion la bëri na ci mbër yoo xam ne laa la wax ay champion lañ ci lutte simple bëri nañ ba yegg fenn fi dañ doon kaas loolu ndax dañ naan général du tricher quoi man pour ma buux nit sax mu génn par avertissement yombul comprendre nga mais kon tey jii bu ñëwee ñu bokkandoo ci simple xeex ba bëgg a dee mu ñëwaat ci arène bi bëgg maa tagal pot na bàyyi ba dégg roi des arènes bu ma jëlee roi des arènes mu topp sama ginnaaw waaw ma gëstu ko. Souleymane mi ngi noonu waaye Souleymane damaa dégg léegi général mu ne lépp luñ teg ci li simple jël na ko sa wax na dëgg waaye tamit ci li simple lu ne archive bu ne général Malika am na ko waaye moom mooy mbër mu njëkk a dem gendarmerie ci li simple. da nga naan non boo nee gendarmerie da ngay tëj wax ji da nga naan général mooy mbër bu bëree minuit ba 7 heures du matin. yaa ngi dégg minuit ba 7 heures du matin ci suba làmb ji jeex nga taxaw final di xaar coow am ñu koy arrangé ci gendarme nga waroon gagné say nag dem gars yi xam ne yaay moom làmb ji kenn nangul bëre final bi ndax xam nañ ni ñi war a dem final yaa leen mën demi finaliste bi dëkk ci dëkk bi ñu daan ko mu ne du daanu waa dëkk bi yàq làmb ji bañ mujjee ak man police ndax lan ñetti nag lañ tegoon man naa nangoo bàyyi ñun ñett ku nekk am nag te ma waroon daan am ñaari nag ci daanu am benn nag. lan moo la war yow yaa daan man maa yow xam nga ne yow ñi fa nekkoon maa leen mën yow xam nga li ma lay wax. waaw mu ngi noonu yow xam nga quoi yow mooy loolu yow géewal nga ma fu nekk. Souleymane loolu lamb ji minuit la commencé 20h la commencé 20h ba 7h suba général mënu bëre final waaye tamit fi ñu toll nii si lamb gis nañ ni mu toll tey li nga gis li simple ndax mbër dina mel ni Mamady Ndiaye.
non da yombul mais tey pour wax la ne tamit nouvelle génération bi ay jàmbaar lañ quoi keroog damaa dem fële fekk fa champion yi sama xol bi sedd ma xam ne lamba ngi neex ba léegi quoi xam nga nag ñun ñoo xaw a teel a teggi suñu tànk rek mais man ba léegi sama xol bi li simple la ngi ci te man dama leen koy wax nag yàq ñu ko de man bu ngeen xëyaatee suba gis ma takk ngem bu wàcc Adrien Senghor wala gaal gi wala arène nationale bu mu bett kenn man waxuma damaa bàyyi de mais dama ne la lamb simple ba tey jàmbaar yaa ngi ci keroog seetaan naa leen gis naa jàmbaar yi gars yaa ngi fa di def liñ daan def ba ma surprise mën naa am nga ñëw tere gaal du ma ne surprise mën naa am de waaye daal xam naa ne sama xol bi lamb simple la nga ci te du ma taxaw ci kenn ne bàyyi naa bëre mais à tout moment mën naa xëy rek wàcc yéen a yàqali simple yéen a dem lamb simple neexatul Serigne Ndiaye dem na général Malika dem na Cheikh Tidiane Niang tey mu ñëw suba di ñëw Mamadi fi ñu toll nii gis nga ko Franc mi ngi ne daw na yéen a ko yàq ba ñu sonal foo dem bisaan daw na capitaine Cheikh Tidiane Niang Alpha moom soo ko tuddee rek damay am lu ma yëg quoi na xam lu tax jàmbaar la quoi Alpha Niodior poids lourd yi mooy seul mbër mu ci gënoon tuuti ci poids lourd yi te bu jàppaan poids lourd yi nga ne non non est-ce que kii mooy def lii poids lourd yi maa ngi koy fàttali ci 10 millions ya may finalo ak Franc jour bu lamb ji poids lourd yëpp a ñëw mu finalu ko kon ñooñu des fois ngay toog sax di leen waxtaanee di leen mayaat moral dafa baax di leen wan ne ñoom ñàkkuñu dara ndax ay karaw borom karaw yu ñuul lañ quoi waaw ngel jonn borom Adrien Senghor ngel demoon na ba dañ naan wax mooy borom Adrien Senghor Kalma Ndour Grand Mbagnick gars yi champion yi bëri nañ quoi mais simple dafa neexoon Adrien Senghor da daan fees dell ba kenn am fu mu taxaw mais léegi pour que seetaan Adrien 128 laa tombeloon bilaay wallaay nga xam ni bàyyi lamb ji da daan fees dell mais léegi lamb 64 lay yam ba pare xam nga da ngay ñëw léegi Adrien Senghor mu yaraax faw dër bi taxawaat mooy loolu noonu aussi tamit sa àndandoo bi daw dem Espagne waaw bilaay Cheikh ndeysaan ñoo daan àndandoo di jëlandoo Ndiaga Ndiaye Grand Yoff kii dañ doon ànd mo jàll yorol ko saak ma yorol Cheikh saak dañ daan bëree pare yéeg Ndiaga Ndiaye fay juróom fukk mu wàccee ñu yëmbal Ndiaga Ndiaye léegi fay juróom fukk xam nga ne wàccee ñu yëmbal waaw léegi de moom masa waaw la am gobaay bilaay dem jël ko ñëwaat mooy li ma la wax rek man nee naa man fa amateur yi xam général lu mu lekk ci làmb lew na man defal naa làmb lépp fekk nga ñu ba Passy ba Sokone dem Passy dem Gambie Karang am dalaay Karang ñu dem fa làmb tëj saison amul fii Covid ñu dem ba fële bëree dund làmb mooy loolu noonu waaw Fass Ndiaga Coy affaire yi daa war a leer quoi bilaay temps amul sax gars yi ñuy répété loo mën looy tàggatoo lan lay doon waaw amaat mbégte rek di wax champion bi dugg si nii Cargo moom it daa bokk ci làmb gars yi dañ koo war a jël gars yi dañ koo war a jox combat ndax champion la quoi ndaanaan la barki yàlla igri bi bëri nay champion quoi confiance nu mu tudd appliqué mu ngi waajal ak confiance gars yi référence mbay délégué référence gars yi xamuñu ko mais man référence laay wax xam ngeen référence waaw baax na li ma leen di xamal daal mooy fii am na ay révélation yu dëgër xale yaa ngi fi di entraîné bëri na ay champion na promoteurs yi di ñëw si di xool si waa écurie bi ay jàmbaar a ngi fi quoi di ñaanal boo yi fi amagul combat yàlla dafa leen combat mag ñi fi amul combat tam gars yi dafa leen combat ñi fi am combat di leen ñaanal ndam comprendre nga di sant ñëpp idi di gërëm ñëpp yow sama débat ak yow du ma ko bëgg ndax ay archive rek nga may indil saa yu ñu toogee waxtaan nga indil ma démb quoi dëgg neexul xoolal kii mbër bu yàq la armée de champion la woon mais daa mujjee xam nga moom mu ngi noonu soxna see ko génnee làmb ji ñëppoo da ko tënk dégg nga mu naan contact naa benn combat ñaar ba pare mu toog fii naan ay benn moom moo des ak kee mais daal xam nga ñu ngi sant ñëpp di wax gars yi bu wax ji jubee waaw sunu borom la bu dëngee ñu xam ni jàmbu xeebu moo doon wax di nuyu képp kuy jàppale général képp ku ñuy ñaanal képp ku ñuy taxaw ak sama staff sama gars yi mafia bi maa leen di sant di leen gërëm di bëgg ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Souleymane kii toog nii première liste simple bi mu njëkk a wàcc terrain gal gi Serigne Ndiaye moo ko daan demi-finale mu raar bi mu wàccaatee Iba Mar Modou Pouy liw ci war numéro 2 moo ko génnee quart de finale mu raaraat ba ñëwaat arène Adrien Senghor jour boobu ku ñuy wax Cheikh Diagne Diakhao moo ko génnee kon moom mi ngi noonu ndaanaan la gars yi nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax waaw Père Talla ngi noonu déggal loolu jëlal loolu jëlal loolu déggal loolu déggal Talla Souleymane jëlal ma Talla Talla ngi
mais talakaay magu gaay yaa ngi nii waaw perkaay mais état bi papay gaay état bi lan la. perkaay perkaay kaay toog pare kaay toog pare yaa ñëw toog nii bëgg la ndaw Wally Faye mais demal per waaw Idi tey ñu ñëw fi seet si général def nga lu rafet waaw sax soo gisee ñëw fi dafa am lu mu def si li simple dëgg la am lu mu def si lutte avec frappe njëkkeewul nag si li simple lutte avec frappe la njëkkee soo ko ñëw li simple sa xale yi nga yàgg leen a tette yow nga tuddoon pakala daan bëre dem ba bàyyi léegi waxal ancien gloire nga rek waxal ancien gloire nga rek Idi nag may yàq lay seetaan say naw la lan di te ñi ngay seetaan ni da cee am ñoo xamante ne si samay noon lan Idi dee ma sagal Idi dee ma suturaal waaw Idi kontaan nañ ci ñëw bi nga fi ñëw waaye nag yow boo ñëwee da ngaa war a ñëw boo ñëwul da ngaa war a ñëw ndax yow fii sa kër di la ñaanal jàmm di ñaanal jàmm sa site bi ak sa télé bi yàlla yëkkati ko ba mu gën a kawe ni tali yi kawe yi ñoon la koy ñaanal di la ñaanal yow it jàmm di la wax kontaan nañ sa ñëw torop boo ñëwee seet si général moom ñun suñu xol day sedd quoi ndax ñun amuñu ku dul kii mooy sunu roi des arènes yàlla na ko yàlla may mu yeggale jàmm ci barke Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam te muy njiglaayam tey soo gisee ñu ñëw fi bi mu bëreeg Alioune Seye ba léegi xaar bi dafa yàgg ñi mu waroon bëreel ñëpp dañ koy moytuwante lan la waaw man loolu ba tey man question bi dama koy delluwaat ñi nga xamante ne si ñoom ñooy àllu làmb man ba léegi loolu daf maa jaaxal ndax tey jii mënoo toll ni nga war a toll def li nga war a def war a mën a jéggi paa ba léegi mënoo jéggi bi paa lan moo ko waral loolu laay amateur yi laa koy laaj ndax bu dee bëre la moo ngi ci moom bu dee kattan la macha allah te bu fekkee mu neex su bëree mu neex gis nga ñaari at yi macha allah performance yi mu def wax dëgg yàlla loolu la mën a def li ci des nag. làmb ñoom ñoo koy àtte mais li mu war a def yëpp wax dëgg yàlla def na ko. toll nii léegi keroog mu ñëw sampal ñoom ñaar ñëpp ndënd. waaw loolu mooy yoon parce que moom foofu la bokk foofu noonu mu samp ndëndam moom ci foofu la bokk parce que ña fa nekk noonu defuñu lu mu deful te toll na ni ñoom te làmb la mbër la moo xamante ne tey jii amateurs yi neex na leen ndax bu fekkee mu neex su bëree mu neex. moo tax moom foofu moom mooy palaasam te loolu mu def noonu loolu la war a def. ndax lundi bu ñemee nag jëlal avance bi. dégg rek mu ne ki daanu war na ko mooy sens. waa Reug Reug man ñoo ngi koy félicité di encouragé Boy Niang di ko wax loolu mu wax noonu dafa ñàkk ki ñaan di ko wax rek ndax jàmbaar la te jàmbaar mooy xam moromu jàmbaaram li tax mu wax ko moom xam na ko xam na ni booy bi jàmbaar la dañ ko war a tàllal loxo comme ni ñu tàllalee ay moromam loxo ndax fii sut bu jal boo gisee mu sutante rek des koo jal waaw balaa ñoo xam ndaanaanam dëgg il faut mu bëreeg ndaanaan ñoo doog a nangul ko ni ndaanaan la te yàkkamtiwuñ ci dara na nekk ci li mu war a nekk te moo ngi nekk ci li mu war a nekk lu jot rek incha allah dina yomb. ñoom ñaar yoon lañu mës a bëree 2015 2019. kan ak kan waaw général Reug Reug li ci nekk yow Sénégal yëpp seetaan nañ ko yàlla dogal na général moo mujj ci kawam léegi nag danoo war a leeral yi lambi dóor nan ubbi bunt yi rek ñoom bu ñu ubbee bunt yi rek après ñu football final. tey booy lancé promoteur yi lan lay doon. promoteur yi li ma leen di lancé mooy ni nan gën a defaraat làmb gën a taaral làmb ndax ñoom tey jii làmb bu dee jëmm la ñoom ñoo nekk ci bopp bi te jëmm mënut a dox ñuy dagg bopp bi sànni dafa am xale yoo xamante dañoo am cër ci làmb cër boobu nan leen ko delloo ndax mbër mënut a génne boppam promoteur moo koy génnee waaw promoteur moo koy génnee comme xale yi nag danoo bàyyi seen i métier def muy làmb def seen i preuve ku ci nekk fa école ba nga bokk nan la fa inscrire école ba nga bokk ku ci nekk nan la inscrire fa nga bokk waaw kenn du la inscrire nag ku dul promoteur ndax promoteur ñoom ñoo yor seen xaalis di tëgg waaw nan tëgg booy yi nga xamante ne ñoom ñoo war a bëre jàmbaar yi te bàyyi comédien yeeg màggat yi ñuy tëgg ndax làmb léegi dafa rafle lool bu njëkk ñun dañ daan seetaan làmb bi démb da nga daan gis jàmbaar bu def tey samedi combat bu neex ñu gis beneen jàmbaar boo xam ne defoon na samedi ba le passé combat bu neex ñu jël croiser leen xam ni lii boo ko boolee day neex ñu croiser leen mais léegi dañuy croiser loo xam dañuy leen ni lii ñoo ngi koy croiser mais neexul parce que da ngay xam suivi bi mais bu ñu jëlee ñaari jàmbaar yoo xam dañuy leen ni ku ci nekk def nga say preuve
ñu boole leen da ngay seetaan lamb ju neex te boo tëggee sponsor bi day ñëw te boo tëggee amateur yi dañuy wàllis te boo tëggee mbokki mbër yi dañuy ñëw lamb ju neex ku ko tëgg nit ñi ñëw mais ku jël benn màggat ak benn mu tooti benn booy wala benn xuuba nga boole leen seeni mbokk doo ngay gis doo gis amateur waaw lamb daal boo bëggee mu neex da ngay boole ñaari jàmbaar ñooy neexal lamb ndaanaan bu def dara ak ndaanaan bu def dara nga fay leen lu ko jar ñu préparé bu ñu préparé ñëw ànd ak seeni mbokk amateurs yi ñëw wàlli si sponsors yi ñëw wàlli si adduna bi yëpp ñëw wàlli si mu neex waaw mais imagine tey jii général mi tey jii ku tëggoon combat am ak Franc Pikine da nga koy tëj imagine général mi tey jii ku tëggoon combat am ak rëg-rëg da nga koy tëj ah imagine mook Boy Niang tey jii ku tëggoon seen tàkkusaan Pikine da nga koy tëj mais boo jëlee benn général bëgg koo booleeg benn idée boo xamante ne tey jii boo xoolee mu toog gars yi duñ sawar duñ tëgg lambi jàmbaar. Doudou daal takkal la koy pot. waaye kan mbërëg nday. Doudou daal takkal la koy pot. boo dégg naa booy nga wax mbërëg soxla sax ne woon a xaar jotagul bu jotee rek. yomb xam nga mu ni mooy roi des Bara Mbaye waaw bu ko neexee mu wax loolu moom ñun xam nañ li tax moom ñun xam nañ li xew moom day salu te gis nga mbër du salu kii li muy def ku ko mën da ngay def Bara Mbaye du ko jug def ko de Bara Mbaye idi du ko jug def ko ku mën na def waaw kii dafa xale la dafa toll ci ndawam de Bara Mbaye nag xale koy def pata du ko def màggat du ko def ku mën defal Doudou daa mën loolu Doudou mbërëng la di mbërëng day comme temps amul maa ko tuddee mbërëng day bis li ki day comme temps amul ñu ngi remercier bu baax waaw ñoo far